nee na nit ku nekk nee na ñaara la séq lu ñoo tuddee النزاعة الإنسانية ak lu ñoo tuddee الوعي الإنساني. النزاعة defe naa soo ko bëggee traduire ci waxu tubaab moo war nekk condition. الوعي boo ko bëggee traduire ci waxu tubaab moo war nekk conscience. nit an nazaa moo ko séq ak alwaay. sa condition ak conscience bi war a yenu condition bi yii rekk ñoom ñaar ñooy nit. condition bu nekk nag ci nit ki la aju. waaw condition bu nekk nag ci nit ki la aju, ci yitte nit ki la aju. dëgg la tabia am na lu mu dul mën a yenu. waaw tabia am na lu mu dul mën a yenu te moo di ñun daal fii ci Sénégal suñu condition moo di gerte bu ñoree ñu dundal njaboot yi, takk ceyti yi, ganeaan yi, nangam wax a wax ba àggal. mais kooku mi ngi aju ci loo xam ni genn wàll gi nga moom, genn wàll gi moomuloo ko. mu ngi aju ci taw bi, tareen tawul. mu mel na boog li ren di tawadi yàlla moom bëggul sa personnalité yëpp ñàkk a taw bi. na ko sa poche yëpp, mais sa personnalité bu mu ko yëpp. na ko sa poche yëpp, mais bu ko sa personnalité mukk yëpp. bu ko sa poche yëgee li tax sa personnalité du ko yëg mooy man nga am yitte boo wutee lu remplacer gerte. mu ngi aju ci sa yitte. ki nekk ca tool ba di am fukki junni ci gerte gi amu ko ren, waaye ñëw na ci marché bi jaayaatu ba am ci fukki junni, benn la. ki ko mënul ci réew mi mu takk ndiggam génn wuti ko fu mu ko mën a ame ji, kooku bëggul woyofu poosam, personnalité am yëg ko. ba looloo taxit yàlla wax ci li mu ci wax ci alquran, ki réewam amul ren mu génn du wuti, maa ngi ko garantiral ni fu mu dem danaa ko melal ni réewam. waaw maa ngi ko garantiral itam ni bu dee ci yoon wi martyr laa ko jàppe. ndax ci sabilillahi la nekk, ci la nekk. wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fi l ardi muragaman kathiran wa saa. waaw yoon wi yëpp yàlla ko koy nooyalal. waaw ba tax na condition nit moom la ci nit ci boppam man bare na. waaw